الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يحلم وبيسر الله تعالى فضل آدم عليه السلام على ملائكته وأمرهم بالسجود له كما صومي كما قال الله تعالى هل يستوي الذين يحلمون والذين لا يحلمون هل يستوي الأعمى والبصير هل يستوي الظلمات والنور ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد نحييكم بتحية إسلامها وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu yàlla bind moom moo tax ñu bind ko waaye lépp lu yàlla sàkk moo tax ñu sàkk ko waaye lépp lu yàlla sàkk tamit moom moo ci gën moom mooy gën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass di ñaanal xalifaam Papa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass yàlla yàggal ko fi di ziare suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di ziare suñu porte-parole Papa Mahi Cissé nga xam ne macha allah moom rek doy na xam-xam moom rek doy na royukaay ñu ngi gërëm suñu sëriñ Cheikh Ousmane Cissé nga xam ne mooy gannaaw yàlla lu ñu xam ci diine lu ñu xam ci xadra Maulana Cheikh Ibrahim Niass lépp loo xam ne tax na suñu bakkan ñu xeex ak moom ba mu denc ci ñun rek moom moo ko def ci ñun ñu ngi gërëm waa daayira bi yëpp di gërëm suñu soppe Cheikh Mohamed Lamine Jimba Touré Zakiru Zaman ñu ngi koy ziare ba di ziare suñu soxna Zeyda Roqia di ziare suñu caméraman bi ak suñu directeur bi Cheikh Sarr di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel di ziare waa Gambie suñu yaay Jatu Fall ñu ngi koy ziare waa France suñu tante Ramata waa Corée Ablaye Seck waa Suisse Mor Faye suñu sëriñ Yahya Niass duñ la fàtte Adja Nene Niass di doomi xalifa bi duñ ko fàtte Amadou Ba waa kër Oustaz Ahmad Ba bayuñ kenn kon mbokk yi di nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu waa kër Cheikh Bou Kounta Ndiassane waaye di nuyu sama waa kër maam Alaaji Ahmad Dem di nuyu mboolem fu jullit nekk rek sa soppee mu ngi lay nuyu soldaaru Baay ñu xam ko ci Oustaz Aliou Ndiaye kon mbokk yi tey dañu ñëw pour laawante biir ci li nga xam ne suñu njëriñ la ci li nga xam ne suñu yokkute la ci li nga xam ne suñu jàmm la parce que ay xajul ci kenn Baay radiyallahu anhu da doon wax maanaam turi yàlla yépp doomi aadama benn rek la ci àttan muy salaamun maanaam yàlla jàmm rek moo xaj ci doomi aadama mais leneen yàlla xajul ci doomi aadama te jàmm jooju mënul am te bennoo amul waaye bennoo mënul am te juboo amul waaye juboo munta am te xol yi ànduñ parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bu leen merewante waaye bu leen iñaananante waaye bu leen wonante ginnaaw na ngeen doon jullit ñi nga xam ne benn ngeen di doon maanaam te du dagan ci kenn ci yéen mu mere moromam lu tolloog ñett fan rawatina ñu tollu période bi nga xam ne période bi lañ soxla ndimbal période bi lañ soxla mbooloo période bi lañ soxla jàppante lu ko waral parce que ñun ñëpp xam nañ ko li alquran di naan wa axtasimu bi xablillahi jamian wala tafaraxu nañu jàppante ci buumi yàlla bi waaye bu ñu tàqalikoo loolu mooy lan njëriñ boobu mu ngi soog a ñëw ci Sénégal njëriñ boobu ñu ngi ko soog a soxla mooy lan période bi nga xam ne feebar bi ñëw na nga xam ne ñun ñëpp ñoo war a xàccandoo dóorandoo bokk lu ñu bëgg lan lañ bëgg lu dul fitna bi nga xam ne tegu na ci kaw jullit yi feebar bi nga xam ne tegu na ci kaw jullit yi naqar bi nga xam ne tegu na ci kaw jullit yi loolu lañ bëgg mu jóge fi lan moo ko fiy jëlee mooy ñu mànkoo doon benn sart yi nga xamee ne teg nañ ko ñu nangu ko parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wàccee leen nit ñi seeni wàccuwaay loolu nan lay amee ñi nga xam ne ñooy docteur yi ñoom ñoo xam feebar bi nan lay wàllantee ñoo xam feebar bi lu koy faj mu ñoo xam feebar bi maanaam lan la ñu mën a def ba feebar bi jóge fi kon buñ leen nangulee seen liggéey nangul leen seen xam-xam nangul leen seen bëgg réew parce que bëgg sa réew si jaamu yàlla bu rëy la bokk parce que yow boo nekk ci jàmm sa réew nekk ci jàmm yaa ngi ci jàmm waaye boo nekkee ci jàmm te sa réew nekkul ci jàmm kon nekkul ci jàmm
kon faaw ñu bëgg suñu réew bëgg suñuy doomi réew loolu nan la mun a nekkee mooy sart yi nga xam ne docteur yi wax nañ ko def naan lan bu ñu nuyuwante loolu yonent jàngaloon nañu ko sax maanaam bu leen joxante loxo te bu leen mu teg ci lan feebar bi ñu ne mbooloo la bañ yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle woon na bu ngeen di tase ci mbooloo na fekk mbooloo boo xam ne mbooloo bu neex yàlla la lu demee ne kay julli juma wala ay ngénte wa ilaa koo xam ne dafa génn àdduna waaye mbooloo yoo xam ne toog nii daje nii ci kasaw loolu moom yonent daf ko tere te sa jullit warul di bëril waxam ci loo xam ne du tudd yàlla comprendre nga te ñun yàlla daf ñoo may loo xam ne ñun Sénégal fii dañoo ñemee wax ci loo xam ne amuñ ci xam-xam te loolu daf ñuy delloo ginnaaw daf ñuy gàllankoor te daf ñuy yàqal te loolu la ñu war a def li ñu war a def mooy ñu ne bul kenn jox sa morom loxo déedéet pourtant diine bi nuyoo bi joxe loxo bi du farata sax yëg la rek léegi lu tax duma jox nit ki loxo man lay njëriñ naa ko ba ñu ne bu leen dajaloo doon mbooloo toog benn jotaay bul xool ki ngay seeti wala ki lay seetsi wala jotaay bu ngeen toog xoolal njëriñ bi mu lay jural mbokk yi nañ xam ne mbir mi bu wér amee ñun ñooy wér bu jàmm amee ñun ñooy am jàmm waaye bu gàllankoor amee suñu kaw la teg te Sénégal dafa néew dafa tuuti ku ci am gàllankoor rek ñëpp ci am gàllankoor kon ku ci bég rek ñëpp a bég ñu bàyyi ci xel ne ci loolu ñu ne la docteur yi nee nañ bàyyi leen lii bàyyi leen laa nañ nangu ñi nga xam ne tey mooy docteur yi wax nañ seen xalaat nguur gi Macky Sall wala dëgg fa yàlla président Macky Sall jàmbaar la lool ñépp gis nañ motukaay yi nga xam ne jël na ko ci feebar bi ak ñi muy àndal suñ ne président rek maanaam képp ku bokk ci moomeelam rek bokk nga ci moom nguur la yàlla jël nguur di koy jox ku ko neex xoolu ci diw kontaan ci xoolul ci diw bañ ko ñun xooluñ parce que fu ko benn nit bëggee booy jooy rek am na keneen ku ko bañ fee booy jooy ñun xooluñ ci loolu ñun luñ ciy xool lim ñu digal ak lim ñu bëggal ak fi mu ñu jëmee lan la ñuy jural ñun ñëpp biñ xamee ne kii lim ñu digal njëriñ la lim ñu woo ci lim ñu woo njëriñ la mais ñun tamit loolu la ñuy parce que borom njaboot lañ te ay kilifa ñu yilif te ñun nag ñemewuñu wuut ak suñuy kilifa ci ay ndigal lan lañ mun a def lu dul ànd ak moom ci lim bëgg lan la bëgg mooy jàmmu réew mi lan la bëgg mooy mooy jàmmu askan bi kon ñun balaa kenn dañuy woo ci suñu bëgg bopp ñun nañu dem woote ñun li ñu bëgg ñun lan lañ bëgg mooy jàmm ak gudd fan ak wér-gu-yaram loolu dafa am lu koy maye lan mooy maye gudd fan mooy dox mbokk Macky Sall lim def nii dox mbokk gënu ko rëy jël engagement génnee xaalis bu takku ne am lépp loo xam ne motukaay wér-gu-yaram la na ngeen ko ci joxe def na ko jël ay ndaw teg leen ci tali bi ñu ne ay policier lañ ay homme de tenue ñu taxaw ci tali bi ne heure bii bu ci kenn génn yow ki nga xam ne yow yaa waroon a doon sa policier bopp wala sa gendarme bopp ñu nit jëlal la engagement boobu ne la booy nelaw maa lay wuutu taxawal la sa buntu kër yow lu la réer ci guddi gi man maa la koy won li nga xamul ci réew bi maa la koy xamal li doon ñëw pour daanu sa kaw man pare naa pour jëlal la engagement boobu kon ngeen la yow looy xeex ak kooku wala di koy saaga te pourtant moom am na cër ci li mu nekk am na kër bàyyi na yitteem yépp ngir sa bëgg-bëgg ngir sa jàmm kon la wax ko lu ñaaw loo ci am xeex ak moom loo ci am jam ko xeer loo ci am sa intérêt la nekkal bu toogee nga génn ci mbedd bi leneen lu la dal du yem ci yow di nga lor sa bopp lor sa famille lor sa réew lu tax mbokk yi buñ def suñu bopp ay xar comme lu suñu sëriñ wax Maulana Cheikh Ibrahima Niass bu leen def seen bopp ay dof bu leen def seen ay bopp ay xale wala ay xar fu nit tourné rek ñoo nax leen déedéet du noonu nañ nite yàlla borom xel yi la waxal kon nañu ànd ak suñu xel bu ñëwee rek njëriñu dina am waaye xol bu ñëwee rek réeroo dina am parce que nit ku nekk sa bëgg-bëgg ngay demee kon nañ demee xel ci mbir yi kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di wax ne ñi nga xam ne ay ndaw lañ te di liggéey fu sori na ñëpp jël seen motukaay
man mii de man soldaaru Baay jël naa sama motukaay te bëri naa ci morom. Macky Sall président Macky Sall yàllaa ko def nguur moo jiite Sénégal alxuraan digal nañu ne ñi nga xam ne ñoo yor nguur ànd leen ak ñoom ci liñ leen digal bu fekkee ne neex na yàlla li mu ñu proposé neex na yàlla te bëgg nañ ko kon ñun ngel la ñépp nañu jóg ànd ak dal ànd ak yar téyewaat suñu doom yi téye suñu bopp jël mesure ci lii feebar xajul ci kenn de te feebar bi day rey te teel a dee nañ ko neexul de te dee sax ñu takk sa tànk yi takk sa loxo gas ba mu xóot suul sànni la fa ñëw neexul de teel a dee moom baaxul xaw ma lu nit di teelee waaye teel a dee moom baaxul te feebar bi ni muy rey dafa métti kon tey wax dëgg fa yàlla ci boppam moo bind dee waaye yërëm na jaamam buy dee parce que sukuraat dafa métti rawatina mu doon feebar boo xam ne xajul ci kenn kon mbokk yi seen soppe la woon seen xarit Oustaz Aliou Ndiaye dafa ñëwoon pour soññu leen pour fàttali leen pour fàttali boppam xamal leen ne feebar bii buñ ko fooyee dinañ lor ñu bëri parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullit mooy ki nga xam ne mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam nan la ñuy muccee ci loxoom du jël loxoom lor kenn ñu ne feebar bi boo nuyoo daf koy joxe ngela bul ko def mucc nañ ci làmmiñam bul ci wax lu ñaaw te bul ci jëf lu ñaaw kon suñ bëggee suñu mbir sotti nañ ko bàyyi ak yàlla yàlla moo ne ci alquran astaghfiru rabbukum innahu kaana xafaara kon nañu xam ne nañu tuub dellu ci yàlla astaghfirullah ku ko yàlla mun loo nanga ko def 1111 1947 lim la bu baax nga tuub ci yàlla astaghfirullah tuub rek la nit di def yàlla jéggal ko ay bàkkaaram may ko doom may ko ci alal barkel yëngatum ba pare saxal ko ci aljana loolu tuub rek moo ko mun kon mbokk yi alhamdulillah yàlla heure yu ñu tegalee jalaal parce que moom moo ne sayaj'alallahu ba'da usri yusran gannaaw jafe-jafe boo gis yomb-yomb moo ci tegu kon mbokk yi seen xarit la woon seen soppe Oustaz Aliou Ndiaye ñu gën koo xam ci soldaaru Baay kon ñu ngi gërëm ñépp képp ku ñu doon seetaan ñu ngi lay naan nga fagaru delluwaat ci sa bopp mooy lan mooy wér-gu-yaram ñu ngi fii ngeen ma xamee mooy fi ma nekk mooy télé bu mag bi nga xam ne mooy Somo TV pare na pour ànd ak yéen ci lépp loo xam ne jàmmu ndaw mi la lépp loo xam ne jàmmu réew mi la lépp loo xam ne jàmm la ci loo xam ne dina yokku ndaw yi pare nañ pour ànd seeg yéen ñu ngi jox ñépp beneen waa xiru daw ila liqa wa ila liqa maratan uxra insha allah boo beneen yoon mbokk yi